ñew dans sen kaw soxna si ma daldi am mbigté tay dañu ñew fi nga xamni adéquat mouvement jappalé Sadio Mané ño xamanteni ñuy dugg ci carte par carte di wër kër yi dëkkandoo yi mom limi def dafa am solo ñuy wax ni dëkkandoo nga te dëkkandoo jamma ca gën te ñu gis ni wax dëgg yalla bi ñu ñëwé dañu dalal parce que comme niñ ko défé ci yeneen di gox rek ñu daldi ñew fi nak ci kër massa ñuy wax nak dëkkandoo gi ñu lay bayyi ay cadeau wa ma leen di nuyu ñepp seen tour ak seen sant di rafetlu nak taw di ngeen fi teew da ngeen na bayyi kër yu bari ngeen ñew ci sama kër kon bu fo mo recevoir leen bu baax baax ak contentement parce que Sadio Mané sama dëkk loo la dëgg la nag mii nañ tawul man yàgguma si taxu si parce que yàlla maa ngi dégg nag rafet li muy def ak di ko wax ci koñ bi maa ngi koy dégg bu baax te maa ngi koy rafetlu tamit macha allah may wax ni loolu am na solo parce que bi ñu ñëwee rek nee nga say rakk yëpp ay fan fan lañu may wax ni comme li dafa wër Sénégal day wër àddina bu ñëwatee rek nay daal di wër dëkkandoo yi comme nii parce que am na solo ndax dalal bi ñu dalal waa mouvement bi itam di wër li ñuy def dafa am solo may wax loo koy ñaanal. Ah ca kanam rek waaw sama rek dañ koo bëgg sama rek yi ma am ñi ngi université ñoom ñu presque ñoom ñëpp ak sama doomi Nigéria Sadio Mané la ñuy wax seen esthète yëpp Sadio Mané kese macha allah Sadio Mané su ma leen nee Sadio Mané laa dëkk dañ naan ma déedéet mënoo dëkk ak Sadio Mané ma leen lu tax jeex naa waaw kon daal nga fàttali tur bi rek daal di koy ñaanal ci kaw ca kanam ci lu baax dabalaat tudd sa daba soog waaw daba soog kon ñu ngi lay gërëm di wax ne am nañu bégte kontaante jaajëf kon nag Sadio yaa ko déggee nii soo ñëwatee rek daa nga wër dëkkandoo yi ndax am na solo.